mbokk yi mboolem ñi bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam sa cofeel ci moom yaa ngi koy fésal sa mbëggeel ci moom yaa ngi koy wax foo toll ni bëgguma ku dul Seydina Muhammad. waaw ndax boo fekkee woon xare Badar di nga dem xare mu tëtë nga xam ne ca la ñu reyoon Jaafar as-Sadiq. Jaafar Abu Talib ba ko jur moom Abdoulaye bi jur Seydina Muhammad te bokk ndeeg bàyyi moom Abu Talib. keroog la Seydina Muhammad wax ni nañu jël drapeau bi jox ko Jaafar, bu daanoo ñu jox ko Zeyd ibnu Haarisa, bu daanoo ñu jox ko Abdullah ibnu Rawaha. keroog la ñu dagg ndey jooru Jaafar ba mu yore woon drapeau ba mu ni loxo bu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Rasulullah dénk. téye koog loxo càmmoñ ba ñu dagg loxo ba mu ni drapeau bu loxo bu ñaari loxo yu dagg du tax ma bàyyi drapeau bu ma Seydina Muhammad dénk. sëgg seex drapeau ba ñu jekkali ko. Zeyd ibnu Haarisa jël drapeau ba. Usaama nee na keroog xare mu tëtë konte naa sama jam-jamu baay yi nu jam Zeyd ibnu Haarisa ba ma téeméeri jam-jam. mbokk yi ndax xare Uhud mi nga xam ne ca lañu jam ca lañu rey Hamzatu ibnu Abdul Muttalib wax sa ko rey Hindu bintu Utba génne xol ba buusu ko Rasulullahi. ndax Uhud bu la fekkoon ni nga dem amoon nga fit est-ce que jàkkaarloog Abu Jahlin. keroog xare mu tëtë konte naa sama jam-jamu baay yi nu jam Zeyd ibnu Haarisa ba ma téeméeri jam-jam. mbokk yi ndax xare Uhud mi nga xam ne ca lañu jam ca lañu rey Hamzatu ibnu Abdul Muttalib wax sa ko rey Hindu bintu Utba génne xol ba buusu ko Rasulullahi. ndax Uhud bu la fekkoon ni nga dem amoon nga fit est-ce que jàkkaarloog Abu Jahlin. ñoom Walid ibnu Mughira, ñoom Xaaris ibnu Nadr, ñoom Aswad ibnu Muttalib, ñoom Aswad ibnu Abdul Yaxuus, ñoom Rukaanata. saay-saay soosu nga xam ni bari doole bari alal am xam-xam waaye jàmmaarloog Seydina Muhammad. waaye Rasulaay ca fit wa ca njàmbaar ga ca bëggam nga yàlla ca dëggoom nga moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mais ci bëgg xeetam. mu dëkk su ndaw ay montagne wër ko tey mu convaincre 2 milliards. ci mbaaxam googu la ñu amee xel mu dal, ci mbaaxam googu la ñu amee lu ñu lekk, ci mbaaxam googu la ñu nekkee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni bu nekkuloo nag moom dara du am. kooku sa alal bi nga gën a fonk ubbi sa biir xol dugal ko fa bàyyi ko fa ndax di nga nangu ko laal. nañu taxaw wane sunu cofeel ci Seydina Muhammad samedi 10h ca place de l'Obélisque bu ko kenn wute.